Monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo. Tay nak président dañu xamni da nga war fas ba duggu balé mom nga def sa signe parti motax tay bi nga duggu ci dëkk bi monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo téro la fas yi may lako fas bi nak pilson anglais la ñi ngi tudd l'orange kenn ku ne xamna range bu jappé du bayyi té puissant anglais kenn ku ne xamna anglais bu jappé du bayyi motax muy def ni mu mel dara ñew fi sénégal ñu bëgg ko suñu demi garde femme ñu am ci amita djog moko demi di ñew nga xamanteni tay mom la abdoulaye daouda diallo jox amita djog moko demi nak fas bi nga xamanteni mom la bokkal bay di amina ouma mo nekk pour les 100 favoris grand prix chef de l'état bi nga xamanteni mom la ni jëm dans un mois inshallah bu neexé yalla nga xamanteni mom la lay wara teugal ci tieskay fas bi bokkal benn bay di amina ouma dimb mo raw ci tieskay ci prix bu tollu ci 4 millions francs CFA mom ñoo bokk bay pisteur mo len jur to fa gara fas bi nek ni mom la abdoulaye daouda diallo jox dirige président mais président